بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ña ka gëm yërmaande yowmal qiyaama. wannazi'aati gharqa. sunu borom mi ngi giñ te na nga xamee ni nii ñooy rocci di féq. wannaashiqaati nashqa. sunu borom mi ngi giñ te ñay nocci ak nocci te ñu jëkk ñi mooy malaaka yi jël ruuxu yéeféer yi. ñu mujj ñi mooy malaaka yi jël ruuxu jurit ñu baax ñi. wassaabihaati sabha. ñu ngi giñ te ñay féey ak féey malaaka yi naaw diggante asamaan yi ak suuf. fassaabiqaati sabqa. ñu ngi giñ te ñay jëkkante ak jëkkante malaaka yi jëkkante ngir def ndigalu borom bi. falmudabbiraati amra. ñu ngi giñ te ña nga xam ne ñooy taxawee la nga xam ne mooy mbiri borom bi di malaaka yi ba tey. yawma tarjufu raajifa. bis ba nga xam ne nii dana yëngu ak yëngu ja mooy bañ walee ca dijjën ba. tatba'uha raadifa. dana ko topp loo xam ne dafa lëngoo ak moom te mooy wàllu ñaareel ba. quluubun yawma idin waajifa. ay xol day bi si keroog dana doon lu tiit lool. absaaruha xaashi'a. la nga xam ne mooy gisam nga doon loo xam ne lu toroxlu la. yaquluuna a inna lamarduuduuna fil haafira. amma léegi nag yéefir yaa ngi naan ndax ñun daan ñu delloo ñu nekk di dundaat beneen yoon. a idaa kunna idaaman naxira. même bu dee dañoo dem ba nekk ay yax yoo xam ne yax yu ràpp la. qaalu tilka idan karratun xaasira. ñu ne loolu de bu amee kon dana nekk beneen dellu boo xam ne pertaanga lay doon. fa innamaa hiya zajratun waaxida. sunu borom mu ne day benn jàjj rek lay doon te mooy ba malaaka bi di ëppaat ñetteel te la nga xam ne muy béjjën ba. fa idaa hum bissaahira. ñoom ñépp ñu génn seen bàmmeel nekk ca suuf boo xam ne dara luy làq amu fa muy saahira. hal ataaka hadiisu Muusaa. ndax diggal na la histoire yeneen yàlla Muusaa. iz naadaahu rabbuhu bilwaadi lmuqaddasi tuwaa. ba ko boroomam di woo ca xuru sell woowee nga xam ne dañ koy tudde Tuwa. idhab ilaa fir'awna innahu tagaa. ne ko demal ca Firawna moom day nekk na aji bew. faqul hal laka ilaa an tazakkaa. soo demee nga ne ko mu ndax ñeelu la nga jóg jëm ci sellal sa bakkan. wa ahdiyaka ilaa rabbika fataxshaa. su ko defee mu jubal la ci sa boroom nga doon koo xam ne ku koy ragal la di ko toroxlul. fa araahu al-aayata al-kubraa. mu wan ko kawtiir bu mag ba te mooy yatam ba. fa kazzaba wa asaa. Firawna weddi ko daa di mooy boroomam. summa adbara yas'aa. gannaaw ba nag mu wëlbatiku commencé dox doxub yàq. fa xashara fanaadaa. mu dajale armem ba daa di woote. fa qaala ana rabbukumul a'laa. wax waa Misra yëpp nga leen man may seen borom bi gën a mag. fa axadahu Allahu nakaala al-aaxirati wal-uulaa. ñii la ko yàlla jàppee ci mbugulum àllaaxira ak mbugul bu jëkk gi te mooy mbugulu àdduna. inna fi zaalika la'ibratan liman yaxshaa. nekk na ci loolu xalaatiin ñeen képp koo xam ne ragal na boroomam. a antum ashaddu xalqan am as-samaa. moo tax yéen a gën a sar bindin am asamaan. banaaha. sa borom yàlla day mooy ki tabax asamaan. rafa'a samkaha fa sawwaaha. moo yëkkati buju asamaan mooy ka ko yemele it.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها moom mooy que nëbbu guddeem ga waaye mooy que génne bëccëgam ba والأرض بعد ذلك دحاها suuf it gannaaw loolu tàllal na ko أخرج منها ماءها ومرعاها génne ci suuf la nga xam ne mooy ndoxam ma ak la nga xam ne mooy xontam ba la nit ñaak bàyyi ma yëpp di lekk والجبال أرساها gannaaw ba yéen montagne ya nekk na di aji samp leen ñoom ñëpp متاعا لكم ولأنعامكم lii lépp nag nekk na xéewal bu ngeen di xéewloo yéen ak seenu jur فإذا جاءت الطامة الكبرى waaye bu dikkee mbugal bu mag ba nga xam ne day matale gën a mag lépp يوم يتذكر الإنسان ما سعى bis bi nga xam ne doomu aadama dana fàttaliku lépp lu mos a def ci kaw suuf وبرزت الجحيم لمن يرى ñu génne li nga xam ne mooy safara jahim ñeel ñëpp ñoo xam ne ñu ngi koy gis فأما من طغى képp koo xam ne nii da ngaa beewoon day وآثر الحياة الدنيا gënale woon lii di dundug àdduna ci kaw àllaaxira فإن الجحيم هي المأوى ku mel nii day safara jahim mooy nar a nekk wàccuwaayam وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى koo xam ne nag dafa ragal taxawaayu boroomam ëllëg daa di tere bakkanam ci ay bànneexam فإن الجنة هي المأوى ku mel nii day àjjana moo nar a nekk wàccuwaayam ëllëg يسألونك عن الساعة أيان مرساها ñi ngi lay laaj ci bisu penc ba moom kañ la teeruwaayam فيم أنت من ذكراها mu yow ci lan nga nekkee lan nga la ñeele ci bay wax bisu penc kañ lay teer إلى ربك منتهاها xamal ne nekk na ca sa boroom la nga xam ne mooy delluwaayu bisu penc kañ lay ñëw إنما أنت منذر من يخشاها yow day nekkoo lu dul aji xubbu ñeel ku ragal bis penc boobu nga xam ne mi ngi ñëw كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها waaye ñoom day daañu nekk gis ba ñuy gis bisu penc ne ñoom dunduñu woon ci kaw suufu lu dul benn ngoon wala la nga xamee ne mooy benn yoor yoor